mooy daal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. di wax ni kontaan nañ bu baax a baax ci seen teewaay ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey nag président Khalifa Ababacar Sall moo fi ñëwoon seet si leen ma bëgg ngeen tàcc lool bu baax a baax. allo yéen ñëpp xam ngeen président Khalifa Ababacar Sall ci bëgg nitam ci jom ci fulla ci ngor ak ci li nga xamante ni mooy homme d'état bi nga xamante ni moom la suñu borom def ci moom. tey nag dafa ñëwoon seet si leen mbokki Fouta daf leen seet si ngir bëgg a waxtaan ak yéen Khalifa Sall dafa ñëw pour xam lan moo nekk seen jafe-jafe lan moo nekk seen i problème après ñun ak yéen ak président Khalifa ñun ñëpp ñooy ànd ñu defarandoo Sénégal ma bëgg loolu ngeen tàcc ko bu baax a baax. di wax ni président Khalifa dafa ñëw ànd ak délégation bu mag ànd ak ñoom fii ci biir Fouta ñu gën cee xàmmee ki nga xamante ni mooy madame le maire Soham Wardini maire de la ville de Dakar mu ngi nii toog ma bëgg ñu may ko loxo bu baax a baax a baax. gis ngeen kii jàmbaar la Dakar la nekk ñu jox ko mairie Dakar mu am jom di jàppale jigéen ñi di jàppale xale yi di jàppale mag ñi te président Khalifa da koo bëgg ci xolam tàccu leen loolu bu baax a baax a baax. waaye tamit Bandiraɓe Haalpulaar ñu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii moom mooy maire Grand Yoff Pape Madiop Diop mu ngi nii toog ma bëgg ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax. waaw. merci mu ngi noonu monsieur le maire de Grand Yoff monsieur Pape Madiop Diop ñu may ko loxo bu baax a baax a baax. sànq maa ngi doon wax ci madame la maire Soham Wardini nga xamante ni yàlla def na mu nekk ca mairie Dakar ba liggéey fa liggéey bu am solo kii dama wax ni kii ku ko gis xam ni jàmbaaru fàq tëdd la ñu may ko loxo bu baax a baax a baax. waaye tamit ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Ibrahima Diamé mu ngi nii ñu tàcc ko maire Padois ñu may ko loxo bu baax a baax a baax a baax. maa ngi ànd ak ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté muy Sidi Ahmed Lo sama nijaay moom tamit mu ngi ci biti ñu may ko loxo bu baax a baax a baax. ak ki nga xamante ni mooy suma tonton ñu koy wax Aliou Dia ma bëgg ñu tàcc ko may ko loxo bu baax a baax a baax. maa ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Marème Ndiaye moom tamit di jigéen ju mën góor ñëw na fii ci Fouta ñu may ko loxo bu baax a baax.
Ndagu Ndiaye mu ngi nii toog moom tamit macha allah di jigéen ju mën góor tàcc leen ko loolu. waaye tamit ñu ngi ànd ak ndaw yi nga xamante ni ñooy ndaw yi taxawu Sénégal ma bëgg ñu may loxo Khady Faye bu baax a baax a baax représentant des jeunes tàcc leen ma ko bu baax a baax. mon fof salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah e nelaɗo mum e yettude sababu dendinde en ɗo ko weltare mawde yiide président Khalifa Ababacar Sall e nden Ourossogui yiide président Khalifa Ababacar Sall e nden Ourossogui e nder galle Moussa Fall ɗum ko weltare mawde min mbawata ko wiidemo bisimilla bisimilla ma Ourossogui Khalifa Ababacar Ourossogui naaɓe noon ɓe keewi caɗele no mbayno leydi e nder Fouta so tawi min dañi hono opposant ji mbaɗino Khalifa Ababacar Sall ene ngaro no guitta caɗele Foutankoɓe min mbawata ko jaggude kala e mon beltaniɗo Khalifa Ababacar Sall mboɗo yiiɗi jungo mum dow ko wona ɗum ko emin jetta Allah no feewi emin jetta Soubere Fall kanko woni sababu madame Silla golle ma jooɗi peewi Ourossogui naaɓe on jarama e garandal mon e keewal min beltanima on ha woni gonga e gonga madame Silla maylen ko loxo madame Silla bu baax a baax waaw Khalifa Ababacar Sall ma sàcc tuuti rek wax la pulaar laa doon wax sànq ba léegi mais jot na ma wax la loo xam ne day dugg ci sa biir nopp nga mën koo gànnaayoo nga xam loolu président Macky Sall ba muy waaj a falu première réunion APR fii ci Ourossogui fii la woon noo ko gunge ba ñu yóbbu ko palais bu la fi yàlla indee teg nga fa mu tegoon tànkam kon njort nañ yaa ngi palais. waaw Ourossogui onon fof on calminama goto fof inde muɗum yettode muɗum ko jeeyi sababu ko rendinen ɗo ko eɗen jetta alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo wawa dañde ko wona bandum neɗɗo wawa dañde ko wona yimɓe muɗum neɗɗo wawa dañde ko wona seela e muɗum amin jetta Allah amin jetta on e sababude dendagal noriɗon ɗum ɗo minne mboɗo yettamo mboɗo mantamo mboɗo ñagonomo Allah julde balɗe e moƴƴude battane e maleede Khalifa Ababacar Sall an sa ummima to gummiɗa ɗo a ari to jadɗa ɗo jadɗa koye galle mo poɗɗa yelde kadi a woofayni sa woofino tan min mbiyana a woofi kono a woofayni bisimilla ma e résidence galle Moussa Fall ɗo min beltanima ɗo min jettanma ɗo Allah no feewi ha ɗon wawi haadde kala komin kaali e yidde haalde ko moƴƴi e faade jinnaɗe men gorko o min jawat par ce que ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema mo Allah ardinimo bonnani hay ñalawma goto gondigal amen muɗum ɗo e nder galle he alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ko yettere Allah no feewi Khalifa Ababacar Sall yagga nga dox mais fi nga dox ba daje danga daje fi nga war a daje gis nga fi ngay daje wallahi ki taxaw sa kanam nekk sa kanam sa wet foofu noonu mu nekk à gauche sa yow kokoy kan kooku mooy moom kooku moom mu lépp man lépp te jaawele woo da ngaa dal fi nga war a dal yàlla na ko yàlla yàggal te Ourossogui fii am na ñoo xamante ni dañ fi ñëw ñu ne fii am na ñoo xamante ne ni ñu ne fii am nañu bon suñu lu mu la ko waxee sax suñu résidence mais du loolu de non am na ñoo xamante ñu titre foncier la fii Fouta titre foncier la fii amul ku fi moom. Ce n'est plus le cas. Maintenant c'est tous les Sénégalais. yow fii amul ku fi moom yow fii tey mun nañ la wax yow Khalifa Ababacar Sall fii yow yaa ko moom. Jaram ne wala
Madame Silla Ngourayo jara mi salmini président Salifa Ababacar Sa salmini mi juurima wima bisimilla ma e galle babam he bisimilla ma galle babam he babam wona babira bisimilla ma ɗo e galle Moussa Fall he yañi damal ngal ha yaaji uddiri bismi on kadi mbiɗa bismo ma hen kadi mi wima bisimilla ma garal ma ngal ɗo ko weltare am ha hano hannirta comme ni weeɓani comme ni président Ababacar Sall arde ha ɗo e Ourossogui ni ɗum wona hunde wemde kadi mbiɗa jarnoma hen ha no fewi mbiɗa wi on kadi mbiɗa wima ya wattu haqqille e fuutankoɓe ne tampi no fewi rewɓe nana jooɗi liggay dañani ko ligguri sukaɓe nana jooɗi ɗum liggay eyyi joni noon sa Allah wallima hamin nawima ha paale balla sukaɓeɓe no jangguiri eno min liggori e financement ji rewɓe ballamin no fewi rewɓe no tampi ko ɗum woni ko ñagoto mami basirmami kadi bisimilla ma jafoɗon noon comme cuulel mais wonko ñinmi haalde seeɗa par ce que mino comme cuulel kadi gonirmi ɗo mi wari représenté en tant que département Matam commune étudiant ji commune Souaɓe won commune jiɗi joni noon waxal bu baax ci micro bi dang koy tiima sa gémmiñ ah d'accord y a pas de souci mais kalami koye pular ha param so temps o hokki kam mi waɗay olof seeɗa ok d'accord bon bandiraɓe mi salmini on gongol kadi ñaguimi on ko gueɗel gotel yummiraɓe meɗen tampi mamiraɓe men tampi ko enen suhaɓeɓe poti ummonade ɗum woni holɗum kanko o ari ballenmo wona mo yiɗi dokkenmo kadi mo waɗi ɗum mérité mais minen suhaɓeɓe kadi wonko min jiiɗi janggo e jaam ko firtude min balla jinnaɓe men par ce que ɓe mbima so mawɗo ronki yo suko ummo walla mo te kamɓe soɓe gewi ɗo ko minen jotto te somin joɗima ko minen pewnata donc kanko en ballanmo o fewna kadi omo wawi fewnude est ce que on nani ko kalmi o mbatton hen haqqille no fewi hôpital meɗen ñawi école aji men ñawi gueseji men ñawi holko paɗɗen sen ballani ɓe hol balleteɗo sen ballani koye men hol balleteɗo on ji mi wiyani won Sénégal le je dis tout le monde partout Fouta tampi notre président on souffre là où on est maintenant on souffre en tant que jeune. Tu es notre futur président et nous sommes là et on fera tout pour toi. Mais je te demande de grâce, réfléchis bien. Il y a nos grands-pères, nos parents et nous aussi. Regarde nos hôpitaux. Il y a du maladie. Si la personne tombe malade, comment l'hôpital peut réussir? Si les parents sont vieillis, nañ mëna def ba bay nga xamné amo katan ba paré amo lo mëna bayé ana samkat yi buñ la mënul jappalé nga mëna sam lo xamné ya ko mom yow lo mëna def ci dëkk bi. Notre président, c'est leur président, mais c'est toi qu'on a dit. Et ça restera vous-même. On t'aime? Gis nga li ma sol yére indiwuma fi dal indiwuma fi xam nga lan moo ma fi indi nga jàppal ñu réew bi defar ko. Et merci wa salaam. Madame Fall bi ngeen def responsable di Madame Silla
matna limu doon fekk bala ngay doon responsable politique wala lépp lu mënti doon fexeel ba nga doon responsable ci sa biir kër ba pare kon ñu ngi koy sant di ko gërëm mérité na ko lool commencé nañ ci politique bi bismillah ñu ngi ñaan sunu borom yàlla nañ ko may yeggal ak jàmm naan alhamdulillahi rabbil alamin Ababacar Sall nee na mi ngi ñaan ci yàlla sunu borom yàlla na la yàlla teg ci siège bi dañ ko mérité du chance ah deret nag daa foor de ab kal daa foor ay kal bu ñu àndee képp ku si ñaanal morom bi danga koy gis Salla ngaay naaɓe bandiraɓe Ourossogui naaɓe on calminama e teddugal ngal on calminama e darde nde on calminama enen bismiriɗon min ni on calminama e kala effort mo mbaɗɗon fournir ha hande ñalawma o wawa wadde mi salminimon onon fof mi wimon ko weltare mawde kadi ko ñalawma mo jogorɗo teskoyeede e ñalawmaji men ko addi min ɗo ko wona hasard addi min ɗo ko sababu addi min ɗo ko endam addi min ɗo ko yidde fewnude addi min ɗo ko yirde addi min ɗo ko yidde ha Fuuta janggo daro yimɓe naftoro ɗum addi min ɗo duuɓi nogas emin dille politique duuɓi nogas min meeɗa yaadude e laamu ɗum firtani kamin jiiɗa yaadude e laamu ɗum firti tan ko tagi emin kaɓe wona jawdi wona pouvoir addi min haɓede ko kala to suka woni e nder Fuuta ɗo yo naat e école janga taw jangde mum ene rewa lawol nani min e politique e addi min ummade ko kala to debbo Fuutanke woni so debbo o darima so jamma ari huufi ɓesgu mum yo taw wonko dañi ko wawi tottude ɓesgu mum naftoro bandiraɓe neɗɗo waɗirta politique ko kala to demowo woni Allah ne rokki men nangue Allah ne rokki men leydi Allah ne rokki men sukaɓe Allah ne rokki men awdi so tawi remama so soñama yo taw ɓesguji men ene mbawi naftorade ko ɗum addan min wadde politique lawol ngol noon weeɓani ɗum tagui ne garmi nde ladde nde niɓɓiɗi ne feewi saabu hande politique koko wayli jikkuji mbayli yimɓe jaadata e ma tan ko so tawi aɗa aldi ɓe jaadata ma tan ko so tawi aɗa dañi mboɗo uddita baafe ene tiiɗa mboɗo uddita baafe ene tiiɗa ha Allah addi kam ɗo kala mo yettani sababu yettata Allah addi kam ɗo ko gorko jontaɗo ene wiye Ousmane Mbow ko kanko woni sababu o Ousmane wi kam Ba Moussa Fall ko tokaram omo jogii suka debbo ene wiye Suber Fall cikkumi noon Suber avant mboɗo andani ko Suber o wiyete mbiyanno momi ko Super Fall mbindumi e numéro téléphone am Super Fall nangumi somi ari hami hucciti e Super huccitanmi kay debbo baɗɗo superbe ngarduma e makko ɗo mboɗo ardi e gorko cedɗo jontaɗo mboɗo ardi e ceerno Aliou almudo ceerno Aliou Thiam ene wiye ceerno Mamadou Ba e Ibrahima Niang Suber jaɓi min ɗo min kaldi ko dimo haaldata e bandiraɗo dimo mbimomi min de ko Khalifa Ababacar Sall jaadumi duuɓi nogas mboɗo andidiri e Khalifa Ababacar Sall no woni maire de Dakar ko min goto wonno Fuutanke Matam naajo mo itti poste directeur
o wi kam nda jogonoɗa kam sa askini sa iwri so wona Adama e Awa ala to mbawɗa jokkoyde Mbo Demba e Salngari ala to mbawɗa jokkoyde so neɗɗo ittingal ɗon teddungal fawi ɗum e juuɗe ma a jogiima ɗum Dakar an ka Matam naajo te ene fandi galle Fuutanke bawɗo darade wiima tawi min mairie Dakar mi ɗettani dossier mum nawanmi Khalifa Ababacar Sall o tinnani Fuutankoɓe cellani o safri sukaɓe Fuutankoɓe dañi bac jiiɗi wadde formation o walli sukaɓe men jiiɗi ɗannade yaade caggal leydi o rokki ɗumen bourse uji étrangère oɗo gorko ko dimo ne dañmomi gandumi yaadude e makko ko gartam gaddumomi ha ɗo mbimomi Sibér o wi kam mbo mbimi min de mboɗo yiɗanma mboɗo yiɗani kala to bandiraɗo woni mboɗo yiɗani kala to Fuutanke woni emin jiilo debbo dariɗo debbo pelliɗɗo debbo cuusɗo mais debbo dimo momin mbawi yaadude janggo kala kamin mbawi dañde wona kemin pecc mais kemin mbaɗa ha hujjaji Fuutankoɓe jolto min ngala halis memin tottiri min ngala monsieur le maire lépp luñ fi accueillir tey ak luñ fi togg fanweeri junni lañ ko jox 150 000 capantati ujunere ɗum min tottima par ce que mbimomi ko min komi dimo te oɗo debbo jooɗiɗo ɗo ko yummakko ko denɗam babam e jibi e yummakko jibin ɗum o jiiɗi yumme baba mi andano mami tawma ɗo mbimomi kala ko tottami ko ɗum tottanmami mi suudota ko hen somi ɓeydana nima mi ustantama wiya kala tamin payi ko capantati ujunere fewnirte min itti haalisam peccumi ɗum hakkunde makko e dancalinaɓe jittumi 15 ujunere mo jeymi ɓeydumi ɗum e 15 ujunere mo fonno fewnirde mbimomi jabbo hoɓɓe ma kono ganda wona haalis addi min ɗo wona ñamde addi min ɗo wona yiidema ka jontaɗo ɓornade comci jontade addi min ɗo addi min ko Fuutankoɓe rewɓe kalde Khalifa Ababacar Sall o faama o yaada e mon ko jiɗɗon ko o waɗana mon ɗum ko ɗum addi min ɗo bandiraɓe eɗen gandi to jawdi ittoyte kala jiɗɗo haalis ene andi holto addoyta ɗum kono ko dañata toon ko naftatama watta e ma gartam min jinmi ko so tawi en pelliti eɗen mbaɗa politique kala ko mbaɗɗen yo taw ko gartam e men ɗum tagi gaddanmami ɗo Khalifa Ababacar Sall mbimami noon Seydi Fall so tawi a jaggimo famille o jaggimo on dantima e makko on darima e nder Ourossogui ɗo on goni barode te kon barode inchallah so tawi en dañi laamu en nani wiiw kala hujjaji Ourossogui nam ma waw yoltude wona jangde addante neɗɗo nafde askan ɗum ɗo ɓesnuji mum wona jangde addantuma daranade leñol ma addante neɗɗo dayrade leñol mum tan ko fertude sa ferti dayana leñol ma ɗum tagi bandiraɓe ɗon gasdarani e Pulaar nangane Sibér nangana Khalifa Ababacar Sall nangane Sibér oto hay goto yaw ko wawi addandemo mbaɗen ɗum ko Ibrahima Niang wiyata ko hare aara beɓe kala bawɗo ŋuccude yo ŋuccu kala bawɗo ŋadde yo ŋat kala bawɗo tonkude yo tonku kala bawɗo fettude yo fettu so en mbaɗi ɗum ma Allah rokku men laamu mi salmini joom galle ma garɗo ɗo dari holliti Ourossogui naaɓe fof kala bawnoɗo rangde ya leloy o suuɓi ko Sibér Fall mi salminima Seydi Silla mi salmini baba men mi salmini
kilifa men mi salmini jabbiɗo ɗo khalifa ababacar sall sabu ne garmi ɗo nde o wi kam ko mboɗo andi khalifa sall woni baba men baba moussa fall mi wima seydi fall kala ko jiilorɗen ɗo yo taw ko gartam e ma yo taw ko gartam e nder gallo yo taw ko gartam e ɓesguma yo taw ko gartam e leñol ngol yo taw ko gartam e nder Fouta Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗan men ɗum mi salmini nabbaji naaɓe ummiɓe gila nabbaji depuis 15 heures eɓe gari ɗo poɓɓe koye mon poɓɓane koye mon sabu ko sagatagal tigi itti mon nabbaji addi mon ha ɗo mi salmini kanel naaɓe mi ɗetti salminago mi fawi ɗum e juuɗe papis dem mi salmini muderi on ji mudiri ne wayi woɗɗude oɗo gorko ibrahima sidibé o ummi ko ha mudiri o ari ɗo jaftade suber fall mi salmini ndendorinaɓe arɓe mi salmini horko ƴerenaɓe arɓe mi salmini laawnaɓe arɓe mi salmini boynaji naɓe amadou mbo baddoɓe ɗo représenté garɗo o bandiraɓe politique oɗo mo mbatten so tawi en jaaɓi en tinnima en pelliti en darima hande wonɓe ɗo ɓe laamu mabɓe ko gasi ɓe bonni leydi ndi ɓe bonni leydi ndi ala ko neɗɗo hulata e wiideɓe ɓe bonni leydi ndi kala ko bon moƴƴuno ɗo e Fouta Macky Sall bonni o bonni jikkuji o jiiɓi galleji Macky Sall rendini jiidunoɓe o bonni cehilagal o heydini Fuutankoɓe o woyni Fuutankoɓe ene fammi e nder diwan Fouta ɗo ko neɗɗo jofoto mbiyeɗa ɗum ɗo ko kanko waɗi ɗum e nder diwan Fouta te kala ko menno yiide walla kala ko menno yidde Fuutankoɓe bannima ɗum Seydi Diallo mi salminima ne feewi mi wima annene daroɗa balla Super Fall monsieur le président maa ngi lay nuyu ci turu région Matam yëpp di nuyu sa délégation bi nga àndal di nuyu bu baax ak beral nuyoo képp koo xam ni ànd nga ak moom ma koy démarrer sa jigéenu bopp muy xalifa muy madame Soham El Wardini madame Soham Wardini Matam nuyu na la doomi Matam nuyu nañ la bi ma xalifa Ababacar Sall dénkee s'il vous plaît bandiraɓe keɗodiren joni mi gasno keɗodiren bima Khalifa Ababacar Sall dénkee la direction de l'éducation au niveau de la mairie bi nga ñëwee yàqoo ci dara Fouta fii tuuti na famille bi ñuy dugg te di ngeen ko vérifier seen bopp boo xam ni amul seen doom boo xam ni may nañ ko bourse mu jàng ba tey moo ngi liggéey kenn na ngi ne le taxaw madame la maire mënoon nga jël nga yàq mënoon nga jël nga bañ a topp kóllëre mais da nga topp kóllëre man tamit ma won la ni kóllëre bi ñu topp moom laay toppaat ci yow Khalifa Ababacar Sall kii jege la muy Super Fall papam notable la ci biir dëkk bi mais li papam doon notable li fi jëkkëram wax léegi man de doy na ma parce que ku jëkkëram gërëm ci kanamu ñëpp won waa Ourossogui ka sama jabar lépp lu mu sumb lépp lu mu taxaw lépp lu muy wër maa ngi ci ginnaawam man jàpp naa ni kooku mën nañu indil victoire ci biir Ourossogui monsieur le maire ma dénk la jigéenu Ourossogui ma dénk la jigéenu Matam jigéen ñi ay jàmbaar dëgg lañ lenn rek lañ amul moom lañ rafle mooy ku taxaw dëggantaan dimbale leen dañuy xëy suba di jaay seeni doole suñu demee ba am lépp lu ñu mën a ami feneen suñ ko indee ci barme bi lañ koy yokk ay jigéen ñu am jom lañu ay jigéen ñu bëgg tekki lañu seeni njaboot bëgg naa ñu jàppale leen en matière d'éducation ñu jàppale leen en matière de santé ñu jàppale leen ci ay projet yoo xam ni du doon tontine bi leen président Macky Sall tàmmal
loolu moo tax ñun ñëpp dinañu mobiliser wu jàppante fexe ba incha allah au mois de février nga dégg monsieur le président de la république fees nga chaise bi am nga xol bi am nga ngor bi am nga diine bi am nga jikko bi mais am nga yéene bi moo tax nga ñëw ba Matam pour yeggale sa yéene ñoo ngi naan la bismillah bismillah ci Ourossogui mooy Carrefour Fouta bismillah ci Matam bépp responsable bu fi ñëw en son nom ñoo ngi lay souhaiter la bienvenue loolu moo nekkoon discours bi di encourager ñëpp di wax nañ ko ñeme nañ ko ñeme nañ ko ñeme nañ ko wuti nañu dugg ci biir kër yi nañu wax ak nit ñi nañ leen convaincre te incha allah suñ ko defee duñ ko mës a rëcc loolu moo nekkoon wax ji nuyu naa leen gërëm naa leen sant naa leen bu baax jërë ngeen jëf. Fasal kay nana kele chakade Gundal ba mu yàgg sa dundu wala njariñ ye kono yo jambe ba naam lam toro gede subere fal kay kanima gadal ye Yam. Président Khalifa Ababacar Sall dama lay dénk dama lay ñaax. waaw. ak lépp lu mënti xew. bu la yàlla defee nga dégg wiiw. ñu ngi jooy suñu université boobu ba léegi. région de Matam gisuñu ko. inchaallah. Macky Sall taxaw na ci kanamu Thierno Samassa. laajaat na ko université bi ba tey fii ba sànq gisuñu ko. ñooñu duma leen wax Benno Bokk Yaakaar déedéet Benno Bokk Tas Yaakaar yaa ngi may dégg bu baax bàyyil xel ci Fuuta escalier bi ñun dañ cee sonn ku ñëw yéeg ba yegg fa mu jëm fàtte ñu bañal loolu dal la ñun suñu carte lañ yor de da ngay def lu wóor ñu jox la mu wóor boo ñu wanee ginnaaw boo fi ñëwaatee doo ñu fekkaat lu leer laa lay wax bismillah ci Fuuta. salaamaaleykum mbokki Ourossogui. Waaleykum salaam. en tout cas daf ma wax bismillah ba pare di ma menacer. j'apprécie. asalaamaaleykum mbokki Ourossogui maa ngi leen di nuyu. dëkk bi nag dama ko xaw xam. waaw fii xam naa ko moom. maa ngi nuyu mag ñi góor ñi jigéen ñi ak ndaw ñi. di sant yàlla bu baax nag di julli ci Yonent bi ma mayee ma dellu si waat Ourossogui ba fekk fii
suñu benn wëybur bu nekk ci biir muy président Moussa Fall wax na dëgg bi ma ko sama présidente présenté dafa ne ko kii xam naa ko wax na dëgg xam na ma booba ma doon gën a doon xale xam nga fii moo gënoon bari tendance ci Sénégal tendance politique bi amoon fii dama bokkoon ci ñi di leen àtte moo tax ci laa xam président Moussa ma bëgg trop tey gis ko di ko ñaanal yàlla mu fekkee di ñu gunge ba ci kanam a kanam parce que moom doom la kilifa la wayjur la fii ci Fuuta am fi taxawaay boo xam ne ku nekk ci ñun bëggoon nga sa wayjur am boobu taxawaay en tout cas doyen Moussa ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar mais surtout ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla dëgëral tànk yàlla na yàlla di fëgg bopp bi yàlla na ñu gunge yàlla na nga fekke lépp vraiment kooku ci xol laa ko jëlee parce que suñu mag ñi ma indi woon fii ñu ci bari tey su ma nee la woon gis naa la daañu kontaan en tout cas bëgg naa trop beneen rappel bi Ourossogui dañ fi amoon suñu benn rakk suñu benn xarit boo xam ne lépp lu ñu door daf ko door ak ñun doonoon aussi doomu dëkk bi yàlla def li ko soob su ma ñëwee ba fii mënuma bañ dem sama xel dem ci Ablaye Baas Ablaye Baas ak buy doomu Yoro Baas Ablaye Baas ñun dañ koy ñaanal rek dañ koy jooy te duñu noppi parce que dafa nekkoon suñu rakk suñu xarit ñu ànd ak moom lii ñuy def rien que pour Ablaye Baas rek war nañ doon président de la République pour mën liggéey Ourossogui ndaw gonga wallahi parce que Ablaye Baas gëmuñ woon lu dul Ourossogui bi muy jóg taxaw di nekk fii taxawu Sénégal booba ñu bari ñemewuñu woon bokk ci taxawu mais mu ñëw taxaw yàlla def li ko soob yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na leen dëddoo jàmm incha allah suba wax naa léegi présidente ma ni ko nag ma yóbbu ca kër ga ma dem ca bàmmeelam ñaanal ko parce que moom nekk na koo xam ni duñ ko fàtte ba abadan may wax rek ni ñu ngi félicité suñu présidente super nga wax de super la wax de ah en fait li ma seetaan mooy entre monsieur et madame Sylla xaw ma kan moo gën a nopp sa morom ba di def démonstration de jëkkër ji taxaw na fii tagg jabar ji may tudde jabar ji di wax sant baayam mu ne ma noo waxal madame Sylla neex na yàlla na leen yàlla gën a jubaat ne parce que lii mooy ànd góor ngeen ànd ñu baax ngeen yàlla na leen yàlla gën a jubaat le may wax nag ci gaa yi ma teeroo lii Salvalo, c'est impossible qui est là. C'est impossible. Il y a le victoire déjà. ma wax ñi ma teeroo ñii samay mbokk lañu ñi ma teeroo ñii li ñu seq ñu nag ñoom yàlla na ko yàlla di dëggal ba faw du yëfu maabo yëfu mbokk la yëfu jullit la yëfu gor la yëfu nawle la en tout cas j'apprécie beaucoup yàlla na leen yàlla fay ma wax ni nag suñu teewaay fii tey dañuy door naam wër naa Sénégal depuis 8 mois ñu ngi wër Sénégal mais gis nga Fuuta gi ñu toll tey damay wax toujours ni ñun 63 ans ñuy xeex pour développer suñu réew mais li ñu defagul mooy fullaal faydaal wóolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal ñetti zone ñoo war a ñooy locomotive bu Sénégal soo ko bëggee développer yàlla may leen lu ne benn bi fii la muy Fuuta yàlla may leen ndox
yàlla may leen suuf yàlla may leen ay ressources ngeen am phosphate yàlla may leen ay nit ak ay xale ak ndaw ak jigéen ñu am fulla ñu am fayda te Sénégal defalagu leen li ngeen war am suñu bëggee Sénégal développé grenier Sénégal fii lay doon dama ne li ñu tuddee l'ancienne région du fleuve c'est un poumon économique suñu bëggee defar réew mi daañu développé Fouta suñ ko développé wul Sénégal du développé waa Fouta ñoo ëpp France ñoo dàq migré ñoo gën a mën liggéey mais dama ni lu développé Sénégal mi ngi fii ci suufu Fouta ci ndoxu Fouta ñun loolu la ñu gëm ay sëtu Senghor lañu ay doomi Abdou Diouf lañu mbay sàmm ak napp loolu la ñu gëm loolu soo ko jiitalee bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi jëm kanam parce que amul lu mu ngeen mënul def fii yéen waa Fouta dama ne yéen jigéen ñi daañ leen jàppale ba ngeen gis seen bopp ci li ñu bokk parce que ku leen dimbali ku leen jàppale na Sénégal ñaareelu région bi nga xam ne locomotive bu développement la mooy Sénégal oriental su ngeen jëlee Sénégal oriental ngeen jël ñoom Kédougou ak ñoom Tamba lu fa amul et pourtant ñoom it ci ñi gën a sonn lañu bokk ñetteelu pôle bi mooy région Casamance am na ndox am na suuf am nay nit am nay minerais et pourtant doxo demuñu ñu wax ni ñun li ñu gëm mooy du mbirum campagne électorale lu ñu gëm la suñu bëggee Sénégal dem kanam dinañu xëcc Fouta région du fleuve région du Sénégal oriental et région de la Casamance développé leen te loolu mi ngi aw ci mbay mi ngi aw ci sàmm mi ngi aw ci napp mi ngi aw ci defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey jigéen ñi ku leen jox projet ñu dem ku leen jàppale ñu dem ku leen financé ñu dem ma ne suñu iñaanewul suñu ëllëg nañu leen dimbali jàppale leen moo tax super incha allah lii nga taxaw da ngay bokk ñëpp ñaanal nañ ñu egg dañu gëm li ñuy def dañuy doon président de la république 25 février incha allah ñu jël ay xale ki magu Fuuta jox leen lu tax ñu mën liggéey Fuuta parce que xam nga différence su liggéey bi dafa wuute xam nga kii bëgg liggéeyal Fuuta toog Dakar soo nee da ngay liggéey Fuuta da ngay nax sa bopp. moo ñu rey boobu moo ñu tardel est-ce que xam ngeen fi may waxee. moo ñu tardel. nga ni da ngay liggéey Fuuta bëgg a toog Dakar di liggéey Fuuta yaa ngi nax waa Fuuta. wallaahi wax nga dëgg. changement paradigme ak principe ak règle yi nga xam ne moom la ñu war liggéey suñu suuf si suñuy terroir dañ ko war def. ma ne ñiy liggéey Fuuta ñu ngi toog Fuuta di fi yeewoo di fi fanaan di fi di suñ ko bëggee defar ñii la parce que suñ ko bëggoon def yéen a ñu gën a xam li fi ne yéen a ñu gën a xam yan mooy problème yi mais surtout yéen a ñu gën a xam lan mooy solution yi suñ leen wóoloo ànd ak yéen liggéey ñu dem kanam moo tax ma di leen wax ni nañu ànd ñun ñëpp 25 février ñu voté Khalifa Ababacar Sall président de la République dëkk bi changé nit ñi gis seen bopp ci développement maa ngi leen di gërëm leen. Avec le couteau te protège. Inch'Allah. Nous sommes des tisserands. On prend nos pagnes, on va te protéger avec nos pagnes, qu'on fait des tisserands pour te les mettre au panier. Inch'Allah, si Dieu le veut. On te remercie beaucoup. Tous les mavos, tous les tisserands. Margarim, Inch'Allah, on nous souhaite. C'est notre Khalifa Babacar Sall. Inch'Allah, dina baax. Merci beaucoup. Merci beaucoup. fay daal wóolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive du développement Sénégal
bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam.